daram seedu maat kasalam ñooñu jàmba salaam barke borom Daaru Salaam mi boole barke ak daram seen tabaawan mooy samaam seen Moodu Maamun di samaam seen Mbàkke su al imaam moo doon sa baay rek day na ndam. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim barke Seexul Xadiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen siyaare te di leen baal àq di siyaare nag sang yi fi toog am si bàyyeekoo ba Touba ñu bàyyeekoo Jurbel ñu barab yu bëree bëri yu wutee ñu ngi leen di sant bu baax a baax ginnaaw biñ sante Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des mourides di sant tamit sëriñ Jili Abdou Khadir xalifa maam Cheikh Anta Mbacké di sant tamit ki nga xam moo fi nekkal sëriñ Mbacké Asu di sëriñ Sam Mbacké ñu ngi waaw kon nag kàddu yi du bari li waraloon bis bi di sant maam Cheikh Anta gi ñu di ko defee fii ci Géejawaay li waral moo ñu li ñu fi dajale muy ak cant baatu cant nag yaatu na waaw ñu di ko defee chaque année fii ci Omo 6 nag yëg-yëg ak mbokki taalibe yi nga xam si yaakaaruñ kenn ku di Sëriñ Tuubaa dajale fi amoon yëg-yëg nekkoon bokk benn gum guñ tënku muy naa bu ñu tënkoo ci diine lislaam suñ borom boole ñu nekk ay taalib Sëriñ Tuubaa nekk ci béréb bi lii nag ñu ko daan def chaque année bis bi nag li ñu doon wax rek naan li waraloon ñu di ko def chaque année comme liñ njëkkoon a wax léegi rek ñu ngi daan def 29 décembre ren ñu ngi ko indi ci le 2 janvier bi naa li tax cant gi ren ñu defe ko nii sax lu bëree bëri comme tolluwaay jamono yu ci bëree bëri moo taxoon ñu changé ko indi ko ci le 2 janvier bi di sant maam Cheikh Anta ci jëfal Sëriñ Tuubaa ak ngëneel yi ko Sëriñ Tuubaa defal moo taxoon nag ñu ne am yëg-yëg boobu ak dajale mbokki taalibe yi nekk fii nga am si ñëpp ñu ngi bokk ci benn buum buñ yokk moo taxoon ñu am yëg-yëg boobu di sant bu baax a baax te wax dëgg yàlla ren mooy 3e édition bi bañ ko tàmbalee def nag première bi ba 3e bi lépp ak yëg-yëg lañ ci am akuk avancé ndax mbokki taalibe bi nekk fii chaque année ñu ngi koy ànd ak ñun di ci taxaw di ci jàpp baax a baax ndax daanaka ñun ñi suñ dara du ci kii dañuy xëy rek daanaka lépp sotti taxawaay buñ xëyee nekk ci waañ wi bu kiyee ñu ñëwaat nekkaat ci baas bi daal ginnaaw bi ñu sant ñoom tamit ñu ngi leen sant ñoom bu baax a baax di amuñu seen fay leen delloo njukkal ki tax ñuy def lii ba di ci sant mi suñ gaawoon yal nañ ci dajee ngërëmam bu baax a baax ak Seexul Xadiim ñu leen di sant ñoom ñëpp rek di sant taalibe yi nga xam si ak ñi ñëwoon ak ñi bëggoon a ñëw te mujj ñu egg si yëpp ndax xam naa xataay jamono ak tolluwaay jamono moo demee nii rek waaw daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw ñu ngi sant bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki murit yëpp barke Sëriñ Touba bis bi nag ñëwoon ci bis bi nga xam ne mooy bisu Sëriñ Abdou Latif Mbacké di suñu mbokk di suñu xarit di suñu wëlëre ñëwoon ci bis bi nag doon ko ndokkale ci bis bi muy def muy sant Sëriñ Touba ndax sant Sëriñ Touba moom loo xam ni comme malaaka yi dañ koy def jinne yi di ko def moom mi di ko def kon mën nañoo wax ni wàcc na ñu ñaan suñu borom gën koo sàmm te barkel ko gën a barkel liggéey bi gën koo defal tawfeex ba mu mën a àgg fa maamam yi àgg ci daraje Serigne Touba ndax kat Serigne Touba moom léppam tawfeex la léppam di ngëneel kon boo nekkee ci bis bi nag di ko liggéeyal ñun mbokk yi faaw ñun ñëpp maase ñëw daje mën ko jàppale ci bis bi moo tax ñu ñëw kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo sàmm te barkel ko ba nga xam daal moom lépp dana gën a tawfeex ndax Serigne Touba moom
moom ay mbiram moom noonu rek la demee lépp ku soo xam ni maam ñoo ngi ci taxawal di ko liggéeyal liggéeyam xëy am da nga fayeeku bu yéeme koo xam ni maam da nga ne lii sax lu ma jomb la fekk ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moom moo la ko mën a may kon nag maa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax ñaan suñu borom gën a barkeel liggéey bi. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim dañuy waxati jërëjëfati Sëriñ Tuubaa jërëjëfati Sëriñ Tuubaa jërëjëfati Sëriñ Tuubaa ñoo ngi ziar mbokki taalibe yëpp di leen nuyuwaat di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di santaat yàlla bu baax bi ñu fekkewaatee at mi nga xam ne saa su nekk buñ ci egsee mu nekk ci bis bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ci liggéeyal Sëriñ Gaawaan ci ñu nekk ay taalibe yoo xam ne ñi ngi ci ginnaaw Sëriñ Abdou Mbacké di taxaw liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu daara ji ñun nag ñoo nekk membre yi nga xam ne ñooy membre yu mag yi jiite liggéey bi at mu nekk dañ koy taxaw ci ndigalu Sëriñ Abdou Mbacké ñoo ngi sant yàlla nag bu baax a baax ndax at mu nekk rek dañuy gën a sant ndax dañuy gën a jekkuwaat liggéey bi taxawaay bi tamit day gën a rafet mu mel ne ay taalibe lañ waaye sant gi ñu sant Sëriñ Abdou Mbacké amul yemukaay ndax lépp loo xam ne si ne moom la ñuy liggéey ci daara ji lu ci ëpp ci sunu loxo la tege ci ñun jëwrin yi yeneen jëwrin yi ñu ngi fi ku ci mel ne Sëñ Fallou ak Sëñ Keeba bëri na ay jëwrin yoo xam ne ñu ngi fi nekk ci daara ji xëy na dañoo génn waaye amoon nañu yéene jëwrin yëpp daje waaye ñi ngi santaat bu baax a baax a baax di wax rek ne ngoon nag la ñuy taxaw liggéey bi mu mel ne njàngum xasida ak waxtaan ci Sëriñ Gaawaan nga xam ne lépp rek organisation bi ci sunu loxo lañ ko teg ñun jëwrin yi waaye ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax di ñaanal Sëriñ Abdou Mbacké mu yàgg fi lool yàlla wéral ko fii nga xam ne fi lay taxawu liggéey bi muy AMO6 nga xam ne mën na ne bi mu fi nekkee ba léegi day taxawu ndaw ñi ak di leen jubbanti ak di leen teete ci lu baax loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi yàggal taxawaayam te ñu ngi santaat bu baax a baax ci liggéey bi ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin salli wa sallim ala almuxtaari fi alkurama wa basiranna bi nasmi awda rasuli salli wa sallim ala almutammimi kulli asim bil intihaayi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli sallallahu taala alayhi wa sallama dee salaat suñu jaayeen ak sunu bëgg ci Cheikh Naasi Ahmadul Xadim di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kullu murid yàgg fi lool te wér ba yéene yi mu am léegi ci islam lépp mu yeggale ko ak xel mu dal fekk lépp tar ko ñaan ak moom barke Cheikhul Xadim ñu ngi noonu ñu ngi ñaanal mboolem xalifa diine yëpp ak xalifa aada yëpp di tàmbalee suñu nuyu ak suñu siyaar bu baax ki nga xamante ni moo fi nekkal xalifa Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam di ko teg ci loxol ki fi nekkal Sëriñ Mbàkke Xasu di sant ak di siyaar bu baax ki nga xamante ni moo ki nga xamante ni moo waral daje bi tey mu Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké Daaru Salaam ak waa daayira bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax mu mel ne ay kàddu yoo xam ne dañ ko bëgg a jàllale ci Cheikh Daaru Salaam yi ki ko war a yëkkati mooy sëñ Massamba Gueye di doom ci Sëriñ Góora Gueye di doom ci sëñ Massamba Gueye bokkoon ci Cheikh yi Maam Cheikh Anta yi Daaru Salaam ay kàddu yu mu bëgg a jàllale ci ay jikkooy Cheikh Abdou ak ay sant ak i ngërëm moom la ñu bëgg a jox kàddu gi nii moo toog nii muy sëñ Massamba Gueye di doomi Sëriñ Góora Gueye di doom ci sëñ Massamba Gueye mi nga xamante ni ci Cheikh yi Maam Cheikh Anta yi la bokkoon kon ñu mel ni kilifa yi yëpp teewoon nañ fi ku ci mel ne sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Cheikh Xaas Mbacké ak sëriñ Abdou Lakram Mbacké moom sëriñ Cheikh Xaas ak sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Habibul Mbacké moom sëriñ Cheikh Xaas ak sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Cheikh Xaas ñun ñëpp ak sëriñ Mamour Mbacké ak sëriñ Cheikhouna Mbacké Gànnaar ak ñu àndal ñëpp ñu ngi ci jotaay bi ku defee ñu jox kàddu gi sëñ Massamba. auzu billaahi mina sheytaani rajiim ginnaaw bi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala
julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta Borom Gaawaan di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag ak cant gi Sëriñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne mooy xalif général des mourides di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko guddi fan ak wér ba yéen yi fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp suñu borom àggale ko di nuyu itam nag ki nga xam ne moo toog toogaayu Sëriñ Gaawaan Sëriñ Jili Mbàkke ñu Cheikh Mouhamadou Mamoun ñu ngi nuyu itam Sëriñ Sam Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Asu di ko ñaanal jotaayu Sëriñ Mbàkke Asu bu yàgg ci moom ci turu Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xamante ni moo taxawal bis bii Sëriñ Cheikh Abdou nag doomi Sëriñ Mbàkke Asu la moom Cheikh Mouhamadou Mamoun moom maam Cheikh Anta Borom Gaawaan ku ne xam ne nag maanaam bis bi santuk Sëriñ Gaawaan la ko tudde Sëriñ Gaawaan nag mën naa ne murid yëpp amel nañ ko ak cant kon yaakaar naa ku sooxee di ko sant maanaam murid yëpp nga ko defal li wala cant googu ko murid yi amel nag mooy taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci suñ jàmbaar ja muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndax bépp murid bu jëfal Sëriñ Tuubaa rek murid yi ñoo la war a fay maam Cheikh Anta nag bokk na ci ñi nga xam ne ab taxawaay bi Sëriñ Tuubaa mboole murid yëpp exemple la ci ñoom ndax ginnaaw ba mu sante Mbàkke jaay ak bokkam jënd ko ak taalibe wax Sëriñ Musaa Ka mi naan ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seen askan jébal Sëriñ Tuubaa niroowul ak kenn kon loolu mun leer na wala Sëriñ Saam du jël bis bi di ci sant Sëriñ Gaawaan ànd ko ak mbokki Ndakaaru yëpp mbokki kii jawaay Sëriñ Saam du nag wax dëgg yàlla ñëpp war nañ ko ñaanal gudd fan ak ku wér ndax xemam téefam ak jëfam ak xolam ak pas-pasam lépp dara waralu ko lu yaatal mbirum maam Cheikh Anta foo ko fekk muy dox rek xamal ne ci lu yaatal mbirum Sëriñ Gaawaan ci la nekk kon nag ñu ngi sàkku mbooleem mbokki taalibe bi yëpp ak kilifa yi teew yëpp ñu ñaanal ko suñu
أو شاء تاجله يبقى يا من يلوم فلا تبصر ولا حزاني إذ لست من فقدتي دنيا بمحزوني إن كان عيبي يزود في غلامي فذاك غيب نفيس ليس يجيني إن كان عيبي يزود في غلامي فذاك غيب نفيس ليس يجيني إن كان عيبي يزود في غلامي فذاك عين نفيس ليس يزيني إن كان عيبي يزود في غلامي فذاك عين نفيس ليس يزيني كتاب عزيز زبد ريلة العنان ليرغاد ممن بالسير تهمنا كتاب عزيز زبد ريلة الحنان يبشرني باق الأناجي وحده بذكر الحكيم الجابي مرسل سنا ما له مثبر فيد ما لو جي خبي مكبدة الشيطان والإنس والجنان إلى من له كليتي قد توجه مدادي وأقلامي وقد كان لي منان يقود علوم الغيب ربي معلمي إلى كالكلي فيدا يري لفظ والمعنى شوري وهوامي خدت خير طاعة لمن بدوالي في هدى من بها يغنى تواسير أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله وأبقى كما أغنى تواسير أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله أبقى كما أغنى هديات ربي خادت الأجر والرضا إلينا كما قد طيب الخمر والمهنان وعيت علوما نافعات بلفظ كن ولي قاد ربي خير زيد عن العثمان نفى مالكي ما ساحني خول رؤية وسرت له عبدا خديما لذي الأصنام بدا لي أن الله لا رب خيره وأن
خيره وأن رسول الله فاخ الورى حسنا كذبت وإني شاكر لست سسكا واني ما شاءني الله يفعلنا كذبت وإني شاكر لست سسكا واني ما شاء Basa
حميد لا
Sabzi ay
من
بجامة الأخلاق ملعبدا ونسلم فداني إلهي بالذي كيده ورا وما منازا وما من على رديت عن الباغي والغير ولم ينون مكر ولا يون سلام ما الله ربي ما نقني من الأسى وما منيار ولا نار أو ندم ثاني ليس يمن المكارمين ما أمني عوف ولا مل ولا صدم شكوري لباقنا ذا الجود أنه ما يبي اعتراف دمان مالدم جلالي بمالي بان في عام جيزة جليل كبان غير غدر والولا زمامي بأيد جنود دار ما لدى الجالب حسال لعونا من الألم إلى نصرنا قد صار ما عيونهم والغدا منهم وما نوينا سلام إلى الله قد وجهت كل مجاهدنا إذا كان الوزر المعلى الزامة لهم لقد جاني في دائر جنيدا ولغادر بالمعجل الجيش بالنخم يوم يردوان من كل وجهنا ولقيد يوم الذكر والغد والخلم يوم يردوان من كل وجهنا ولقيد يوم الذكر والغد والخلم يوم يردوان من كل وجهنا ولقيد يوم الذكر والغد والخلم صلاة تجود بخير منه يلوش بها عيب الناس نوار صلاة تريني هنا وجآنا يا قلبي جارية صلاة لساني وقلبي ما إلى المنتقى منه خيرا فاتون إلى المصطفى منتقى مجتبى أنيت الكريم مصافي النسيم والمتامل مكتافل مكتابى والوكيل الأجير الربا مرابا مراب الرسول النبي الإله الجليم الفاسد جميل الغير يا ذكي الإجابة مغار معايا لكل
يلوس بها لسقاء دنو حرام على من وداه البواد الجنان دخيلة ومن لم يلج نجوى انتصر بخلد وساقل ونار النفوس دفنا على خيرنا بالولا اسم المصطفى بالرجوع عديم ابتداء لبار الندى جزيل وفتنا الربوع عديم الزمان الذي خرقا سجايا امتنان بفضل المنون فلا ينبغي يبوزكي بغير المزيد والموت فمدخل نبي كريم علي يقوم نارنا الفنون يزافي فؤاد الوراء الأذى ويعلو زادا والسلامة مدات النبي الكريم ملالي وأرجو به دار أن لا حميت إلى الذي جراني إلى خدمة المجتبى الفتوح حميت إلى إيام دنيا غير الميسر دنا على موتي حميت إلى إلهي جرني إلى خدمة مغتبى سمون حميت إلى إبزار الله على جسد خلق لغام الناس لغاب الرسول الذي سرمدا صلي عليه بمدين مالك فكن سيدا لدمرنا سبعا ليامنا والقمر عليك سلام الذي أبتغي لديك من بفوز يريه قلبت كل كريم ومخا تومي خير وخلت مخا قلبت كل كريم وبخا توبيخ إكرام وقلت بخبخا حلبت كل لكريم وبخا توبيخ إكرام وقلت بخبخا لك كتابي ساكرا الرقا أيام سيني سكورك المؤرقا يا من يلين كل طود زمغا دقن يا خلق وجان مزمغا هني يكف كل باخ جفاغا بسيف من أفقا بسيف من قد خلد توغا لك ومن قد قال فوق وقا آويتني لك فسيقا بجايه يا خير آد سيقا إقربي لي كل من تبلغ ويا
بجاي الهدايا دغدغا يا من خبت كل من تدغدغا كفيتني هبما تجاجخا من الليالي فزغا فجخا كفيتني هبما تجاجخا من الليالي فذكرت بجخا يا مغني يا ذا قدرها حبل الفراق منتمدها لي كنت في البار فصرت صندوقا عند الدافلي وجه صندوقا وجه لي في الجيوت فردقا ورسل من نخام كردقا تعامل من غريب اسمه وصيفة مصرخا عزب عذابا دائما قد يغا من دين أدن طيقا عزب عذابا دائما قد يغا من دين أدن مطيقا عجب بمن ما زال ليس المبنغا وعمال من قليل من فنقا آتيك آته دواما وفقا أحداه يا خير آد فققا كوي لمن سيف جهاد امتزقا خير صلاة بسلام رزقا محمد من قلت في بخبخا ولا علي وصحبي وكل وبقاء وبسليمان قني كيد اللعين وكيد خير هي وكل عالم سليمان قني كيد اللعين وكيد خير هي وكل عالم بيومنا حريجتنا للأمل في علم ولا على برمي يومنا عزة الخير ما يضرني إلى ردين والسماء بيومنا حوزة قلبين أباد وبينما يجر سؤال ونكتب من السيد وسيد ما تخر مني وبطن وجعلني وسر مالك وسافع وأبي حنيفة ومن الذي بجاهي بن سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعمة ونفخ عجم السعي كرامة بجاه إسرافيل هب زمان تكوين أولي بلغم بجاه إسرائيل كل يجم تلقات وكذا برال وجعل توصل الميدي وزار الدار نوف اللي به وليد والتي تعالي النبي بمدر والديوان وبالصادات وبالرماية عن جملة أزواج البناية بالصادات بالرماية عن جملة أزواج والعناية وبالنجاة من سؤال واسع وذكرى كما رب عليه السلام وبالبصارات وبالسرور لما نفنس وتصلي وسلم على النبي وعلى ما تقابل النجم وفي لوالديه وفي لجميع الجملة الخبيثة وفي كل شيء تخلق بها وقاتل يا قلت بنا وقينا وكلنا ولنا كنا قتام ربنا وصليان على النبي وسلم أولي حياة كل مسلم الحمد لله حق المبين من كونه يا يبين على الكتاب بالمرسبين ما جميع النبي الحمد لله سلام ثم صلاة وسلام على نبي بالهدى وصحبه أنجاي كجم وبعد ما نينو يلان ينبتة سيزابلين جنانو يبدأ ما وعيكو باكي لقنم سيدو مات كسلام يناليوم جنب السلام barke borom Daaru Salaam mi boole barke ak daram seen tabaawan mooy samaam Cheikh Modou Mamoun di samaam
se Mbàkke su al imam moo doon sa baay rek day na ndam se Abdu Naar usunu may sa xorom na doo ko noy yal nang fi yaa gi doomi ñay buy maag rek li am yaram se Abdu baax na yaatu lool jikkoom rafet mu sell lool gàttul dongo deful ku njool bëggul ni daf ma alam tay Géejawaay biir amu siis suñ xol yi Mbàkke yaa si fees sa yéene rey na doo ko siis ñaanal si mbas mi nax mu dem naa far taxaw ñaan suñu borom muy dolli xéewal yu nanam ak Seex Bamba mi nu gëm fi ak ñoo ngi jàng ak bindam naa far taxaw ñaan suñu borom muy dolli xéewal yu nanam ak Seex Bamba mi nu gëm ak Seex Bamba mi nu gëm fi ak ñoo ngi jàng ak bindam ya Abdullahi xul bismillahi hamdan lillahi rogal di gana ya Abdullahi xul bismillahi hamdan lillahi rogal di gana Buur Yàlla mooy buur nguuram ga mooy nguur waxam nga moo dogal mi way na kuy jooru joorul kuy daaru daaru ki jooyu xaajul jina gi jonna ki daal di bàyyi sal ñemee su ko jaal ka fonka ngi jaal ki lingi dem na ki daal di bàyyi sal ñemee su ko jaal ka fonka ngi jaal ki lingi dem na duy gentu duy na ñemee su ko adik jooy salum dem na aya sodan tilende Musa utagi fi muzafani wa yasin kejona way Musa zale masak seni ba farul basin wa yasin subakul waay doo suñu ree di soodaan ku may xelle soni bala ambayasin balam toobab ne gonu jaaye do taalef be xelle waat la yakul jaaca bayasin wallaay ndama di sor jalo ku tangam xanaa dafare fu am dafare Yaasin ku takkale Bamba ak sëriña dafay nar liggéey gafana di seegu fongo Yaasin fajak aje fajuk aje fajuk aje murid yi daw aramun ku mën na ko def su bee su gawar na Yaasin ku xam bay way na far way gën si yoonen te gëm xam-xam ba leer na wasaar Yaasin Sëriñ Tuuba ni man sama géej gi may way du déglu gewal du xool batilim fa Yaasin Sëriñ Tuuba ni kuy taali nanga taale si saaba Yàlla wali wa Yàlla fa Yaasin mu way te wayo ku way te wayo ku way te wayo ci yonen ba ci waayam
jana way di ngeen ko layaati te yonent ab ji waaju mata ga way te waruna la ajana faw yaasin. ñu ngi jël baax ci nuyu bi ak siyaar bi Serigne Makhtar Mbacké ibnu Serigne Mbacké Xassu ibnu Serigne Modou Mamoul Mbacké ibnu Macha Anta mi nga xamante ni mooy kilifa jotaay bi teewal fi njabootu Serigne Mbacké Xassu gépp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bu baax te di leen ndokkeel te di leen sant te di leen jéggalu ci coono bi ak di leen sant bu baax ci teewaay bi di jéggalu ak di dogal ngànt ak di tuubal bu baax njabootu borom Tuubaa gi nga xamante ni ñoo fi teew te wax dëgg yàlla ci suba ba léegi te lépp rafet ñii di ay rakk ñii di ay mag ñii di ay baay ñii di ay najaay ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm mu mel ne sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu wax leen kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew ci koñ bi ndax kat bu yàlla dogalee nga am ay gan yu tedd ay niti àjjana ñu seet si leen indil leen teraanga ju réy ju toll nii day baax lool ñu wax leen ngeen dégg ko ndax loo xamante ni daanaka at mu ne benn yoon la ci am waxtu amee jar na ñu profité si wax leen ko ba ngeen xam ne lépp ay ngëneel la ak ay xéewal ndax bi suñ borom dogalee bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wàcc seexuna Seex Ahmadul Xadim ba yonente bi jàllee ak ay sëtam sëtti Sëñ Tuubaa ñoo gën ci àdduna te ba àdduna tukki ñoo fi gën kon fuñ teewaay boobu ay ngëneel lay doon ay cant lay doon ak ay xéewal lay doon te it dana dalal am xel bu baax a baax ndax wolof daan na wax naan tumuranke dëgg mooy nga xewle te say mbokk kenn teewul te li tàmbalee ci sëñ Mamour Anta Sali ba ca gën a tuuti ci ahlu Mbàkke gi ku ci nekk sang njaboot teew na fi li tàmbalee ci taawub Serigne Touba ba ca ka mujj ñëpp teew nañ fi am na ñoo xamante ni ca bëccëg lañ ñëwoon dem am na ñoo xamante ni démb lañ ñëw dem ndax xat-xata jamono ak ni yitte yi demee mu mel ne ku ñaan Serigne Abdou Samad Mbacké di setu Serigne Afiya Mbacké tamit teew na fi bokk ak maam Cheikh Anta nday ak baay Serigne Abdou Lakram Mbacké di rakk ci Serigne Abdou Samad moom it teew na fi ak Serigne Salihu Mbacké Noorullahi ak Serigne Baye Jili Mbacké ak Serigne Khadim Mbacké Serigne Amidun Mbacké ak Serigne Makhtar Mbacké ak Serigne Alaaji Mbacké ay Seexul Xadim Mbacké ak Serigne Khadim Mbacké Darou Salaam ak Serigne Fallou Bousso ak Serigne Massamba Gueye ak Serigne Mor Ndiaye teew na fi ànd ak waa këram ñëpp ak Serigne Massamba Ba ak soxna Khady Baara Mbacké ak soxna Maskuura Mbacké ak soxna Rama Cissé ak Maam Jaara Pen ak soxna Daba Pen ñi nga xamante ni ñooy délégation bi ñoo fi teew ñi ngi ñaan bu baax a baax jéego yi dellu yi ak jéego yi dikk yëpp yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu asubillahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa may tabiahum bi ihsanin ila yawmi din rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa qul alhamdulillahi allasi lam yataqis walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wa kabirhu takbira alhamdulillahi allasi minna talab ixlaasa saayin wa muraaati al adab man yansuru alquluba wasraira duna lasi minna yakunu zahira sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i alhamdulillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki julli di bokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal mawlaana seexuna ahmad al qadim kaana lahu bi karramihi al baaqi al qadim di ñaanal al xalifatul aam li taifil muridiya
Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak kattan ba naal yi mu naal ngir lislaam ci toolub sëriñ bi suñ borom kattanal ko ba mu àggale ko ak saboom di ko ñaanal mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gi yépp di sant yàlla sunu borom moom mi ñu may fekke ak tal ba ñu teew ci jataay bu sell bi jataay bi nga xam ne jataayu sëriñ bi la di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxob sëriñ Cheikh Abdoul Mbakke ibnu sëriñ Mbakke Astu ibnu sëriñ Moodu Maamun ibnu maam Cheikh Anta Mbakke borom gaawaan bay mel ni buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom dana àgg ci mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi teew yépp di nuyu bu baax jànkatu xasaayid yi nga xam ne ñoo wàcce seen kàddu mu mel ni jataay bi jataayu sëriñ Tuubaa la ndax jataayu maam Cheikh Anta Mbakke mooy jataayu sëriñ bi ndax lépp lu mu am sëriñ bi la ko joxoon jox ko ak dundam jox ko ak yëngoom jox ko ak dalam moo rekkam ju baax ja sëriñ Afiyatu Mbakke al Muxtaar loolaa tax sëñ Moodu Mbakke mi di kenn ci ñun nga xam ne daaw lañu fi teew te teewaay bi ci moom la ko yàlla jaarale ren ñu fekk ko it di ñaan ñu fekk ko ay at yu bëree bëri Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu fi dajale mën naa ne mooy suñu tonowu àdduna ak alaaxira mooy suñu tawféex mooy suñu ndimbal mooy koo xam ne bu sa xel demee ci moom sam xel dal saa bu àdduna yëngoo ba raj-raj loo ji bëri lool saa boo delloo ci ne taalibeb Sëñ Tuubaa la rek nga ànd ak li ñuy wax sakkiya muy ak dal sa xel dal bu baax a baax loolu nag day loo xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala moo ko tawféexal ndax moom yàlla la doon wut ak yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam diirub jamono yàlla jëm doon wut ak yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam it am na yàlla jëm doon wut am gu wér waaye yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam it dem na bay moom it mu yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam loolaa tax ku tudd rasulillahi doo ca teg lu dut xaadima rasulillah loolu nag garaat la bu rëy rëy boo xam ne ña ko jiitu woon sax te doon ko wut le seen martaba di màgg doo ci dégg ba jamono tàmbulee ba fii mu tey kenn du ca dégg ci kaw àdduna ci kaw suuf kenn déggatu ñooña seeni tur ku du turu xaadimu rasul te buñ ko waxee it xel yépp dem ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo sañc Tuuba sañc Daaru Salaam defal rakkam yu baax yi defal taalibe yu baax yépp loolu nag dara ji ju rëy la waaye li ko waral it mooy waxtaane sëriñ bi damay wax ne day nekk lu jafeñ ci wet waaye day nekk lu yomb it ci wet li tax mu jafeñ mooy léeg-léeg nga dégg ñu ne kuy waxtaan ci sëriñ bi daa war a am xam-xam te bàyyi waxi daanukat muy lu am solo ndax xam-xam mooy fondement jëf Sëñ Tuubaa waxoon na bu ngeen ragalee seen gàcce ëllëg bu ngeen ragalee gàcce ëllëg lu ngeen di def rek lu mën a doon na ngeen ci jiital xam-xam yaa ayyuha subbaanu in xiftumu xajal fa xaddimu taalluman ala amal noonu la ko waxee ca way wa mu mel ni it wax na moom sëriñ bi ne xafistu ma siinat anni dafatiri fala takun an xidmati bafatiri man wattu naa xam-xam boo xam ne nekkul ci ay feggu ginnaaw wattu naa ko nag kon la leen cay dimbali fala takun an xidmati bafatiri bu leen tàyyi ci dima liggéeyal kon day mel ni liggéeyal Sëñ Tuubaa pësséef moo koy def ak itte ak dogu ak pas-pas loole nag xam-xam sax mën na ko bañ a lal ndax innal fawaida ala al aqaidi njariñ yépp ci pas-pas la nekk kon ginnaaw moom am na xam-xam bu nekkul ci ay téere fala takun an xidmati bafatiri la ci teg bul tàyyi ci dima liggéeyal kon day mel ni waxtaane ko xam-xam dana ko lal waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag ci sa wàllu kattan sa xel sa doolay saahir lépp pëstéef mën na la caa yóbbu te bu boobaa yi da nga làq ngiram kon sëriñ bi wet goo ubbi ci moom rek mën nga caa jaar ndax daa bëri ay jaarwaay te tëjalut boppam kenn loolaa taxoon bi mu wàccee àdduna daal di présenté woo tur wi nga xam ne
mooy la waxoon ne mooy tur wi ko gënal ci kaw suuf mooy abdullahi wa xaddimi rasulillah jaamu yàlla la buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na sëñ Mbàkke bu so ne ko su ma doon am carte d'identité nationale tur wañ ma cay identifier mooy abdullahi wa xaddimi rasulillah mooy jaamu yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al abdu day daraja ju kawe joo xam ne buñ ko waxee sax léeg-léeg nga dégg koo xam ne booy waxtaan ci sëñ Tuubaa di wax mayam yi ak maqaamam yi day mel ni moom wax ji da koy déranger ba mu bëgg laa wax ne la sëñ Tuubaa nekkul lu dul jaamu yàlla nga xam ne léeg-léeg sax kenn loolu la lay wax na nga xam ne sëñ Tuubaa moom du lu dul jaamu yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu lay wax baatub jaamu yàlla abdu ji daraja ji garaat la daraja ji abdu ji garaat la bokkut ak comme man ni ma nekkee ab jaam nii rek nga xam ne da koy jéem a taxsiir ngir di ko wàcc wax ne rek ab jaam la da koy jéem a taxsiir ngir wàcc ko fekk daraja ji gën a màgg ci suñ borom mooy abdu ndax keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy màgg-màgg nga xam ne suñ borom moo ko gënal moo jiitu ñëpp ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitoom sax leeral na ko nee na kuntu nabiyan aarifan wa aadamu bayna al maa'i fi tiini ma nekk naa ab yonent lu yàgg ba xam yàlla sama borom te yàlla sàkkagul maam aadama ma nga ca ban ba mu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy màgg-màgg ak turam yu bëri yi ak daraja ji keroog bi ko yàlla suñ borom di jële màkkatal mukarram di ko yóbbu baytul maqdis ba di ko jële baytul maqdis nag di ko yóbbu sidratul muntaha ba jële ko sidratul muntaha ba yóbbu ko xaysu sa allah li muy màgg-màgg Moustapha la tudd Muhammad la tudd Muntaxa la tudd Basir la tudd Mujtaba la tudd Maahin la tudd Yaasin la tudd waaye li muy màgg-màgg yàlla dafa bàyyi tur yépp woowee ko tur wi gën mooy abdu subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir kon abdu lu màgg la Seydina Ayuba bam tawatee yàlla nattoom ya bi ko yàlla di gërëm di ko ndokkeel dane inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awaabun sama jaam bee gore moom mi nga xam ne am muñaakoon la sama jaam bi la wax kon al abdu sëñ Tuubaa it keroog yonent bi mu taxawee guddi ya di naafila ba Aysa jàpp ca la fa mbub ma ne ko xanaa du yow la suñ borom wax inna fatahna laka fathan mubinan daf koo wax ne ko afala akuna abdan shakura kon abdu jooju day daraja ku fi ma sa jaar xemme moon nga daraja jooju sëñ Tuubaa nag bàyyi fa dara yëpp daan ne daraja ji ma gënal mooy al abdu daan ne abdu ji nag li koy wone su ma nekkee jaamu yàlla loolu sama digganteeg sama borom la mooy jaamu gi may jaamu yàlla waaye alqaddim ji nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom mooy daraja jooju ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo laaj ne ko ginnaaw wax nga ne xaddimi rasulillah moom nga doon te daraja ji gën a màgg mooy abdullahi wa xaddimi rasulillah comme ni ma ko leerale léegi yonent bi mu doon liggéeyal nag ba tax mu doon xaddimi rasul mel ni daf koo laaj ne ko man maay kan yow ahmadul xaddim mu jàkkaarloog jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax ko bayit wu neex waaye bayit wu naqaree firi nag ndax dane ko min nuurihi kullu nuurun saatuhum bi sana nuuru nujumin wa nuuru shamsi wal xamari yow daal su ma la doon wax ci gàttal mooy tukkee na ci sa leer gi géppug leer guy jolli gu nekk yàlla nga ko jafale ci sa leer gi yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danne nuuru nujumin moo xam leeru biddiw yi la nuuru shamsi wala jant bi nuurul xamar wala weer yi géppug leer guy jolli ku nekk yàlla nga ko génnee ci sa leer gi yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yónnant bi ne ko ginnaaw leer gu jolli gu nekk ci sama leer la ko yàlla jële man nag sama leer gi fan la jóge mu ne ko rafaani man fi rabbihi awali abda rasulullahi wa huwa li wali yow sa leer gii ci leeru suñ borom gi la jóge yow Muhammad maa ngi lay xamal ne képp ku lay taarixal wala mu lay waxtaane ba wax ne sax dangaa juddu waxut lu am kasabta yow juddu woo mu ne ko nu ma def sëñ Tuubaa ne ko laqat maana man sanna al muqaffa muhammadi yu xaaki walidan qat mada aw sa yuladu maa ngi giñ ne waxut dëgg képp ku njortu ne Muhammad dañ koo jur baa kuy jur yow waxoo dëgg ndax kooka rafaani man fi rabbihi awali
abda rasulullahi wa huwa li wali ki ma yëkkati ba ma tiim ñépp man Cheikh Ahmadou Bamba ba kenn du ma jot ba ku yëkkati ko woon ku nekk sëg yëkkati ko ci sama ron la nekk kookee mooy ka feeñal leeru rasulullahi ci guddi gàmmu gis nga waxut ka judduloo waxut ka sàkk waaye dane ka feeñal kon yonent bi dañ koo feeñal ndax am na lu yàgg te ñun amaguñu dem ba ama fiil fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu yawmal isnayni yàlla doo koo feeñal ci adduna waaye moo jiitu lépp moo tax yonent bi ne kuntu nabiyan aarifan wa aadamu bayna al maai wa tiini nekk naa ab yonent lu yàgg ba xam yàlla sama borom te aadama ma nga ca ban ba ak suuf fa sëñ Tuubaa nag ne ko wa huwa alhabibu lasi li ajlihi xulixat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basari yow day yaay soppeeb yàlla bi nga xam ne li ajlihi ci màggal gi la yàlla màggal xulixat ci la sàkke xalaa'iqullahi mboolem mbindeef yi yàlla yi kal amlaaki malaaka yi wal jinni jinne yi wal basar ak mbindeef yi kon ku ñu sàkk ci darajay rasulullahi waaye moom rasulullahi yàlla da koo feeñal ca leeram ga moo tax rasulullahi sëñ Tuubaa ne ko min nuurihi kullu nuurun saatuhum bi sana nooru nujuumin wa nuuru shamsi wal xamari mu mel ne dafa laajar sëriñ bi ne ko kañ laa xew man kañ laa xew ndax tey laa xew bi nga ma gisee wala xew naa bu yàgg sëñ bi ne ko xaddamta bi taqdimil ali ya rasulana wa xustal ola ya nasir al xaq bil xaq daa jël yónnant bi dugal ko ci biir yàlla dane ko yow yaa ngi jiitu ca biir jiitug yàlla ga ba yàlla di nekk huwal awalu wal aaxiru wa saaxiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim nga xam ne yàlla mooy ki fi jiitu te sëñ Tuubaa toj na ko maa in lahu bidaaya amul fu mu yem yàlla mooy ki fi mujj maa in lahu nihaaya amul fu mu yem sëñ Tuubaa nee na yàlla moomu ba mu fiy jiitu ca biir jiitoom nga jiitoo wa xustal xulaa moo tax nga làq ak kawe moo tax al ulaa foofu da koo tëgg mahrifa dana yónnant bi day kawe rek yaa naasir al xaq bil xaq yow mi dimbali nit ñi ci dëgg mu mel ni bi mu jàkkaaroog rasulullahi dane ko li nga ma wax neex na lool waaye bala ma koo nangu da ngay nangoo jël sa lépp jébbal ma ko jox ma sa bopp jox ma sa dund jox ma sa yëngu jox ma sa dal ma mën a nangu ne man rek nga bëgg mu ne ko nafsi wa diini suma ahli walwalat wa maskani lakka wa diatul abad mu ne ko ndax fi nga yam mu ne ko déedéet billahi lasi laa ilaha illa huwa karimu xalimu xayaati mamaati harakaati sakkanaati maa saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi giñ ci yàlla mu tedd mi mu màgg mi ne sama dund sama faatu sama yëngu sama dal ànd naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax foofu nga yam mu ne ko déedéet laysat liyal yawma xaajaati tuwammiluha si waxti fa ika safwal xalbi wal badani sama cër yi yëpp buñ ko def décomposé woon pièce par pièce duñ ci fekk lu dul bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googa sax moo ma yóbbu ci mahabbatiyal muxtaara saydina xubbil maganiya wal ahlina wal walada bëggatuma doom bëggatuma alal bëggatuma menn koom sa jëmm ji rek laa bëgg yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yónnant bi nag ne ko nangu naa njëbbal gi nangu naa ne yow rek yaay li may liggéeyal mu ne ko xaaral ma bind baatum nangu gi ne nangul nga ma mu ne sahidali nabi bi anni abdu lillahi qaadiman lahu wa yabdu yónnant bi ma dikkoon présenté ko sama bopp nangul na ma ne man maay jaamu yàlla waaye nangul na ma ne man rek maa koy liggéeyal te liggéey bii ma tàmbali maa ngi moom a ko déggun waaye adduna sépp danañ ko bir faraxtuhu bi xiddamin la saaniya laha min al xiddami laysat faaniya danaa la liggéeyal liggéey boo xam ne bu wéet lay doon man rek maa koy liggéey te liggéey booba du am ñaareel mukk kenn du ne sëñ Tuubaa mooy xaadim rasul daal di wëri keneen ne kii mooy deuxième dane ko bi xiddamin la saaniya du am ñaareel laha min al xiddami boo bépp liggéey yow rasulullahi laysat faaniya da nga ci jële loo xam ne du jeex takk moo tax kooka moom rek a xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ko lay jaay mën a tafsir ci yónnant bi ak mën caa wax da ngay xam ne boo egsee ci sëñ bi da ngay mën a waat ne yónnant bi ci biir sëñ bi la dëkk loolu daraja la moo tax mu waxoon yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ci ne ko jàmbaar nga lool li nga wax yépp dégg naa ko waaye daa fekk ñu ma yàlla njëkk a booleel te ñoom ñoo la jiitu ñooñu nag damaa bëgg nga xam ne Aboubacar mii mooy Seydul Arifina mooy Aboubacarin as-Saddiq tuddul Aboubacar as-Saddiq sax Abdoulaye Xoqoofa la tudd moom lañ tifli ca turwa waaye Aboubacar as-Saddiq li tax ñu koy wax abu mooy baay albikrun ab jànq mooy baayu jànq bi la tur wi di teg ndax Aïsa ummul mominin
Aboubacar mooy baayam daane ko Aboubacar mii tedd na tedd joo xam ne lu ma la bëgg-bëgg yow sëñ Tuuba daraja jam yor yàllaa la ko jox lu ma la bëgg-bëgg du ma jël darajay Aboubacar mukk di jël sa jëmm di ko teg ci kaw Aboubacar faaw Aboubacar jiitu nga topp ci ginnaawam sëñ Tuuba ne ko nangu naa ndax kii la yàlla xool ba mu yàgg ne ko saaniye isnayni ishuma fil xayri is yaqulu li zaahibihi laa taxsanni inna allaha maana kon nangu naa mu jiitu ma di la tagg di tagg Aboubacar yonent bi ne ko kaay am na ko des mu ne ko kan mu ne ko Seydina Omar al Faruq kii la alquran naan alxaqu ma umarin xaysu kaana kii la hadis ne lawlaa Omar ibnu Xataabin la sahaba al islam bu dul woon Omar ibnu Xataab l'islam du fi taxaw dafay jaar rek jàll faaw mu jiitu nga topp ci ginnaawam sëñ bi ne ko nangu naa na Omar jiitu ma di ko tagg di la tagg mu ne ko am na ko des mu ne ko kan mu ne ko Seydina Ousmane kii mooy borom kersa gi teg ci sama goro ndax sama ñaari doom la denc daal ne Ousmane mii yàlla moo ne ma yow Muhammad rusal Ousmane ndax man yàlla dama ko rus samay malaaka rus ko kon faaw mu jiitu daraja ji la am sëñ bi ne ko na Ousmane jiitu ma topp sa ginnaaw topp ci ginnaaw Ousmane mu ne ko am na ku des mu ne ko kan mu ne ko Seydina Alin sama doomi baay la mooy borom njàmbar ga kii la alquran naan yuufuuna bi nasri wa yaqaafuuna yawman kaana sarruhu mustatira wa yut'imuuna ala ta'aamin miskinan wa hubbi miskinan wa yatiman wa azira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura inna naqaafu min rabbina yawman abuusan xamtarira fa waqihum zarra zalika al yawmi wa laqihum nadratan wa surura gi la ko yàlla tagge faaw mu jiitu sëñ Tuubaa ne ko na Alin jiitu xulafaa raasidoon jeex mu ne ko gis nga ñële mu ne ko waaw mu ne ko ñooy ahlu badar ñoom ñoo taxawal lislaam ba diine tasaaroo daan ne ko ñoom it faaw ñu jiitu sëñ Tuubaa taxaw ci seen biir ne inna sahabata ñoom lay woode ñoom ñëpp ñu gestu mu ne sawi tahaara abu mahal muxtaari bil mahaara yéenay sahaaba yi nga xam ne yàlla moo leen laabal yéen day na ngeen xam ne lu ngeen màgg-màgg man mii maay seen baay ahmadu sahaaba yi ne kii li wax rëy na de yaay kan mu ne sahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin ma naani jaahidu yàlla mi leen sàkk boole leen ak Muhammad moo seede de man ahmadu ci biir ahlu badar laa bokk daan na jamonontewu maag yéen de waaye ni ngeen xaree badar xaree ko uhud xaree ko yamaama xaybar xandax ba taabuk ni ngeen ko xaree noonu laa ko xaree man ahmadu daan ne keroog ba istataqisuuna rabbakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin wa ma jaalahu ila busra lakum ولتطمئن قلوبكم به وما نصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكتبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يحاسبهم فإنهم سالمون ولله ما في السماوات ما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم آية boobu ba muy wàcc keroog ci seen mbir laa bokk daan ne maay Ahmadu man mi nga xam ne maay leeruk adduna ak alaxira daan ne bu ma dikkul woon lu ngeen di jàmbaar l'islam du taxaw kookoy sëriñu maam Cheikh Anta Mbacké nit ñi fi dajale borom Daaru Salaam ak gaawaan moo tax dama ko doon ubbee loolu rek waaye ci maam Cheikh Anta Mbacké lay waxtaan ak sëñ Afiyatu Mbacké al Muxtaar faaw ma tijjee sëriñ bi maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan borom Daaru Salaam njàmbaar gu Seydina Aboubacar amoon ci kanamu rasulullahi maam Cheikh Anta Mbacké am na njàmbaar gu ni toll ba am daraja joo xam ne la Aboubacar xemme moon maam Cheikh laq na ko te Aboubacar amu ko du waxi daanu kat de nee ma jan daraja la ku sëñ Touba ne jàkk ne Cheikh Anta Mbacké yaag sëñ Mor Jaara lu ngeen gën a topp seen bakkan gën a yéeg jëm ci yàlla suñ borom te man lu ma gën a not sama bakkan ci laa yéegi ci yàlla Aboubacar amul daraja jooju li muy réy réy maam Cheikh Anta Mbacké moo gënee àdduna suufu Saalum ca dëkk bu tedd ba lee di Poroxaan dëkk boobee nga xam ne fa la waajuram wa nekk muy soxna Jaara Buso maam Anta Njaay Mbàkke moo ko meññ maam Anta Njaay Mbàkke Ibrahima Awañang maam Ibrahima Awañang maam Maaram Mbàkke soxna Jaara Buso maam Astawaalo Mbàkke maam Astawaalo Mbàkke Ahmadu soxna Buso Ahmadu soxna Buso maam Maaram Mbàkke maam Balla Aysa maam Maaram maam Balla Aysa moo meññ sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor Anta Sali meññ maam Cheikh Anta ak Cheikh Ahmadou Bamba ak sëñ Mor Jaara ak sëñ Afiyatu Mbacké al Muxtaar li nattu sëñ Tuubaa bi di yàgg-yàgg ndax liggéey bi mu namoon moom lay tàmbali da koy ànd ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam liggéey boobu yonent bi dane ko doo ko defee ci sa coobare faaw day ànd ak i nattu ndax dañ lay génne ndax moo ko signé moom sëñ Tuubaa salaatu sitta bi mat i sitta
taati batta ma atisa i juróom benn weer mu koy tagg juróom benn weer muy julli ci moom boole ci nag di roy jëmmi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lu daloon yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam rek day dar sëñ Tuuba wa is yamkuru bika allasina kafaru li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin la ilaha illa allah la ilaha illa allah fa la ilaha illa allah la ilaha illa allah fa la ilaha illa allah la ilaha illa allah yàlla yaay buur di borom la ilaha illa allah fa la ilaha illa allah la ilaha illa allah fa la ilaha illa allah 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 muhammadu rasulullah ñëw leen fii jox ko addey maam Cheikh Anta barke sëñ Abdou Mbacke ku ko ci def sëñ Touba dina faj say aajo ñëw leen fekk ko fii jox ko addey borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta Mbacke jox dundam gépp sëñ Touba moo rekkam ju baax ja sëñ Afiyatu Mbacke al Muxtaar ak seen mag ju baax ja sëñ Moor Jaara Mbacke magi mag ak magam ju baax ja maam Cerno Ibra Faati Mbacke ak seen doomi baay ja sëriñ Manumbe Mbacke xabbaan waaye li tukki bi di yàgg-yàgg yépp kenn moo ko fekk ci tukki bi muy maam Cheikh Anta Mbacke boobe sëñ bi wéet na fa ba wax ne bi ma Cheikh Anta Mbacke di fekk si ci tukki bi diggante boobu wéet naa fa wéetaay woo xam ne dafa mel ni néew bu ñu yóbbu ca armeel ya ba suul ko ne warañ wan ko gannaaw waaye bi mu nekkee làmbar na ci la maam Cheikh Anta giseeg sëriñ bi muy gisanteeg moom fekk na sëriñ bi mi ngi taalif xasaayit gu ñuy wax wasilat rubboo fii taslili tawbati nasuux xasida googa maam Cheikh Anta Mbacke moo ko indaaleel waa réew mi sëriñ Touba jox ko it xasida tàmbalit nooru daare ni ndax nooru daare ni dañ ne sëñ bi njaareem la ko taalife njaareem la mottalee nooru daare ni ndax daa tàmbali nooru daare ni suñ borom ne ko xasida gi bul ko àggale fii ci géej gi tëj ko ba dem ca réew ma ndax xéewal yi ci nekk yépp yéenewu ma ko ludut waa réew ma daal di koy jox wenn lafu nooru daare ni moo tax maam Cheikh Anta boo ko njëkk a gis keroog bi xasida gi matee it maam Cheikh Anta Mbacke la ko sëñ Touba njëkk a jox ne ko nooru daare ni Cheikh Anta na nga koy jàng guddi ak bëccëg bu la ko sa gitun mayit woowal ku la koy jàngal guddi ak bëccëg nga di ko dégg moo tax sëñ Moussa Ka ne maam Cheikh Anta yaa fi demoon Conakry ki Congo fekki sëriñ Touba ne leen ma gonga yaa bëri ay ndam te bëri jaloore yaa dem ba romb géej ga romb tuure yaa aji umra dem min nan dem arafa yaa fi dem marwataak musdalifa siyaare fil madinatil munawara mu ne fulaa gàkkal alaam nga sawara ahmadu njaay mayoroog ibrahima yaa leen xamal maqaama ibrahima rammu nga leen tàggoo nañoog sunuba siyaare nañ tay ba siyaare tuuba ajaale nga mbër wamataale say doom ba wee way jeex waaye da ngay xool ba sëriñ bi daan war fas wi di wër ci réew mi ngir yëkkati kàddug yàlla ña ko daan sant mooy maam Cerno Ibra Faati Mbacke sëñ Masamba Diop maam Cheikh Anta Mbacke ba am na ci bis boo xam ne sëñ bi dafa war fas wi di dem ci biir réew mi maam Cheikh Anta Mbacke yanu bagage yi topp ci ginnaawam di jàng alquran ñu romb benn dëkk ci dëkki kajoor yi am ñoo xam ne dañoo reetaan ba xaqatoo daan ne cay xool leen doomi Anta Njaay Mbacke yi rek ñoom day dañoo war a seetu lu ñu def waaye topp seen doomi baay ji ngeen baal ma nga xam ne wérut ñu topp ko rek bàyyi lépp te demuñu jàngi moom nga xam ne day wërub dëkk rek daal di woo maam Cheikh Anta Mbacke daan ne ko mënoo leen a dem jàngi ji te ngeen bàyyi kii ngeen topp rek maam Cheikh Anta ne leen li ngeen wax dégguma ko man li may def jaral na ma daal di daw toppaat ci fas wi sëñ bi taxaw daal di koy eju daawul gestu ndax daa bokk ci lu mu jaayante woon maam Cheikh Anta Mbacke ñëw ba tolloog moom mu ne ko Cheikh ñooñu luñ la doon wax mu ne ko Mbacke ñoom kay dañ ma doon wax naan ma doo dem jàngi te bàyyi seen doomi bàyyi ji lan nga leen tontu Mbacke dama leen a tontu ne man day li may def jaral na ma
mu ne ko hakk saa si Anta leneen loo tontu woon lu dul jaral na ma bisub tey fii la ñuy digaloo waaye Seex Anta maa ngi lay seedeel ne bala ngaa làq ñeent fukki at cëri góor yàlla yu fi ma sa jaar yëpp da nga jël sa ndëggul tànk bi teg ci leesu góor yàlla yëpp ba adduna yi tukki kenn dootu la tiim loola firndeel la ci ndax à l'âge 14 ans 13 ans ci la ko sëñ Touba seexal jox ko dëkk bi mu njëkk a sanc muy Daaru Salaam te keroog ba ko sëñ Touba sancee ba jaamu fa yàlla ba suuf si mandi yàlla sëñ Touba bis ba mu ko koy jox dafa wax ne wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasaahu ila siratil mustaqim Seex Anta pàkk baa ngoog rafaatale naa la barab bi jannatun lil janna daa bokk ci daggiti àjjana yi daan ne ko Seex Anta armeel yii ci sa kanam nga xam ne maa ko rëdd ci sama tànkin munkaru ak nakkiir ñiy laaj ci bàmmeel xamuñu ko Seex Anta Daaru Salaam kuñ fi denc bu dee suba àjjana ngay yendu ji bu dee guddi fa ngay fanaani ji loolu damaa yaakaar ne amul yaakaar yaqin la sëñ Touba ci maam Seex Anta Mbakke la ko wonee ndax sëñ Musaa Ka daf ko wax ne ko bu ñu bëggee xam sëñ Touba nañ xool maam Seex Anta lépp luñ ne sëñ Touba mën na ko buñ xoolee maam Seex Anta fekk ko ci jëmmam danañ ko ca gis buñ ñëwee ci maam Seex Anta gisuñu loolu ci jëmmam buñ demee ci sëñ Touba duñ ko ca fekk ndax sëñ Touba dane ko yaay échantillon ci yoonu Seexu Bamba lu nekk yaa ko ñëkk a am ci soodaan yaa nuy mosal di ñu musal ci ay daan yaay ndimbalam réew mi ci atom bekkoor moom maam Seex Anta Mbakke nga xam ne tubaab yi sax buñ mësaan jaaxle ci wàllu koom-koom dañ naan tey amuñu kenn kuñ ciy seeti ku dul maam Seex Anta Mbakke ndax xam nañ ne moom rek moo ñu ci mën a musal rakkam ju baax ja muy sëñ Afiyatu Mbakke al Muxtaar nga xam ne mooy bàyyi sëñ Moodu Farmata ak sëñ Xaasim Mbakke ak sëñ Abdul Akram ak sëñ Abdul Latif sëñ Touba moo waxoon sëñ Afiyatu Mbakke ne ko Afiyatu yaag Seex Anta day da ngeen di samay tànneef ba tax ma yebal Seex Anta Daaru Salaam waaye yow Afiyatu diir bi may nekk njaareem ñëwal fii fi njaareem may jaamu yàlla nga di ma seede ba yowmal xiyaam daane bu ëllëgee lu ma yàlla fayee ci jaamu yàlla gi ñu bokk ko moo tax sëñ Afiyatu Mbakke moom maam Seex Anta Mbakke ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak sëñ Mbakke Anta sëñ Mbakke Anta yàlla dafa dogal mu teel a wàcc ak sëñ Ibra mooma it doomi soxna Anta Njaay Mbakke la ak ku ñuy wax soxna Anta Sali Mbakke moom la maam Seex Maamor Anta Sali tudde yaayam muy soxna Anta Sali kan mooy caatu soxna Anta Njaay Mbakke waaye sëñ Afiyatu Mbakke al Muxtaar sëñ Tuubaa woo ko bis ne ko Afiyatu mu ne ko Mbakke mu ne ko bis boo yëgee fii ci njaareem ñu ne la sa mag ju baax ja dafa tawat muy Seex Anta Mbakke bis boo jógee njaareem di ko seeti na nga dénkaane te xam ne doo dellusiwaat fa ngay wàcce liggéey sëñ Afiyatu bi mu toogee njaareem di jaamu yàlla moom rek moo mës a wax ci julli samia allah liman amida sëñ Touba ne rabbana wa lakal hamdu sëñ Afiyatu Mbakke bu sëñ Touba mësaa na nuyoo ci jàkk ji danaan ana Afiyatu al Muxtaar ndax teew na bu teewagut lu mu xat-xat sëñ Touba du julli waxtu wukk loolu sëñ Afiya daa nuyoo buñ ko laajee Mbakke lu tax mu ne damaa diggaaleeg sama borom may jaamu yàlla fii ci njaareem Afiya di ma seede ba yowmal xiyaam daan ne Afiyatu Mbakke al Muxtaar mën na seede keroog biñ ne ko maam Seex Anta day dafa tawat sëñ Afiya dafa woo taawam ba sëñ Moodu Farmata Mbakke woo sëñ Xaas Mbakke ne leen ku baax ki day waxoon na ma ko te lu wax mook alxuraan a yam ne woon na ma Seex Anta sa mag ja bis bu tawatee buñ la ko waxee booy jóge njaareem di dem Touba na nga dénkaane te xam ne doo delsi sëñ Touba da ko caa tegal ne ko maam Seex Anta Mbakke waxtu tàkkusaan ci lay wàcc waaye yow jullik suba ci rakkaa bu mujj ba ca taaya ba ci ngay wàcce yow Afiyatu Mbakke al Muxtaar maam Seex Anta Mbakke ak sëñ Afiya maam Seex Anta yëgul ne sëñ Afiya wàcc na liggéey sëñ Afiya yëgul ne maam Seex Anta wàcc na liggéey jullik suba sëñ Afiya jiite mbooloo ma taaya bu mujj ba ca la toogaay ba yàgg lool mbooloo mi di xaaruk sëlmal ba seen jarbaat ba Alaaji Mor Faati Ture Madina Ture moo ko laal xam ne nekkatul mu àggale taaya gi daan ne ko baax ka de dem na nii la ko sëñ Tuubaa waxe woon daan ne Afiyatu Mbakke nañ wàcc Seex Anta Daaru Salaam ndax maa ko signé woon muy garanté di àjjana ca ñoom ndax Seex Anta àjjana la àjjana laa ko jëlee àjjana laa koy delloo du yëg koo nga xamu ko daan ne waaye Afiyatu Mbakke na nga ñëw fii ci sama wet wettili ma moo tax waykat ba sëñ Musaa Ka ne Seex Anta dem na yóbbu Seexu Afiya kenn amatul salaamatan wa afiya sëñ Moodu Mbaamun Mbakke samaam ja
sëñ Tuubaa ko tudde ko Muhammadul Maamun. sëñ Mbàkke Astu mu baax ma nga xam ne mooy sa waajur di caatu borom gaawaan. sëñ Mbàkke Astu keroog bi ko sëñ Tuubaa di tudd sëñ Tuubaa di ko tiim ba mu yàgg daan ne mag ñi dafa mel ni nekk naa mag de tudd maam tudd baay tudd sët daan ne magal naa de daan ne bu su ma matee dal jànn nga ngeen ko jox Ndaam Abdourahmane Lo. keroog biñ ko indilee sëñ Ndaam Abdourahmane Lo sëñ Ndaam Abdourahmane Lo dane alhamdulillahi rabbil alamin jàngal baay jàngal maam jàngal baay jàngalub sët daan ne kon sama liggéey bi ma sëñ Tuubaa sant barkeel na. nga xam ne ñoom lu ñu am jox nañ ko sëñ Tuubaa seen lépp sëñ Tuubaa la. ij'al salaamatan taduumu yaa salaam liya walil ayaala fii daari salaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu njiit mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di teg ci nuyoo bi Serigne Abdul Qadir xalifa Daaru Salaam di nuyu mbooleem ñi ñu war a nuyu ci ay kilifa di nuyu ñi teewe jataay bi moo xam muy ay mbokk wala ay wëllëre wala képp ku fi teew rek di santaat yàlla bu baax a baax di bëgg gàttal te di leen jéggalu mënoon nañoo jaar ci kenn ku nekk ci turam waaye jataay bi kenn ku ne xam na ni mu demee waaye lépp ak cant la rek kon ku ñu jaarul ci sa tur rek nga jéggal ñu ko ndax Cheikh Abdou mii xewle kër ndeyam day kër baayam di kër ndeyam kon bu fi ay mbokkam teewee moo xam mbokku deret la wala mbokku taalibe du jaar yenn yaatal ndax bu fi kër sëriñ Afiya teewee kër sëriñ Mamor moom soxna jaar teew fi kër sëriñ Mbàkke bu su teew fi ak ñeneen ñu dul ñoom bu fi kenn ci ñooñu rek teewoon day mel ni teewaaleel na ñi ci des di nuyu sëñ bi Njaay sëñ Mor ne ko sëñ bi waxee léegi nit ku baax la fu mu gis lu bokk ci sëriñ bi ak noo ci bokkee rek dana la fonk teral la mu mel ni mbokk yi ñoo wax ma santal leen wala ma sànni leen ay kàddu jëmale ko ci sëñ Abdou Latif loolu nag dana xaw a doy waar ndax xam naa ne bu ma amee wut place bi sëñ Moodu amee xam naa sama ñàkk solo la waaye yegg nañ fu raw foofu wax ji nag day mel ni dañ fee sës rek wala dañu ñàkk pexe mooy tax ñu def ko ndax ndigal la rek du tey la njëkk waaye ren mooy ñetteelu année bi muy am ci li ma yëg te rateeguma ko benn yoon waxtu wu nekk nag dañu sàkku ci man ma waxal mbokk yi waaye waxtu wu nekk damay gis ñu ma ko dàq gën ma ko mën ba ci tey jii kon ma leen di xamal ne tey dama fi sës ndax ñu bari waxloo nañ leen waaye dañoo dogal ngànt mu mujj jox ma pour ma wax leen kon di ñaan yàlla liñ ma waxloo it mu nekk wax ju jub di wax it di ñaan yàlla it wala asri gi ñu wax léegi illa allatina amanu wa amilu salihati wa tawasaw ba mu jeex bil haqq wa tawasaw bis sabri di ñaan yàlla exception boobu ñun ñu bokk ci ñuy waxtaan li ñuy waxtaan ñu bañ koo dugal ci parparloo ak naxante wala nangam ak nangam li ma bëgg a wax mooy li ñuy wax ci Sëriñ Abdou Latif mi lu ñu xam la lu ñu dund la lu ñu mën a seede la te it liñ gis ci moom rek lañ mën a seede ci moom liñ xam ci moom nag mooy nit ku baax la ku bokk ci askan wu baax la ku jub la ku jullite la ku amuk taalibe la ndax doy na ci seede rek mbokk yi fi teew rek doy na seede ci ne Cheikh Abdou Latif nit ku baax la ku sëriñ bi di safoo la ci liñ mën a wax ndax loolu lañ xam ci moom mënoon na fee nekk du taxawal dara ci niñ ko mën a waxee maanaam du liggéeyal dara jëmee ci sëriñ bi ndax xeet yu mel ni yépp ak yaatal la ndax sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ballighu anni walaw aaya bañ fi toogee ba léegi
donte ne benn wax la bu ñu mën a jariñoo mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci alquran buñ ko toppee daal ba fa mu war a yàgg am na fi. kon loolu rek jaroon na tànt bis bi mu mel ni jataay bi niru na lu yàgg waaye nañuy ñaan yàlla di jeexale suñ temps ci lu jara jeexale. fu may toll nag damay baamtu di jéggulu yëkkati gi ma yëkkati samay kàddu. Mbàkke ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax di jéggalu suñu kàddu si yëkkati gu ñu koy yëkkati si kanamu suñu sang yi ndax yoon wi dafa am nu mu baaxoo mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu se doon suñu kilifa duñ fa xasee ba teew rek day mel ni kàddu gi benn kàddu lay doon muy seen kàddu waaye comme ñoo ñu jox ndigal rek ñu barkeelu si tuuti barkeelu gi nag du dara lu baatub sant rek sant nag mënut a weesu ab sant ndax ni ko sunu mbokk yu baax yi waxee sëriñ bi mu xewlee la ca gën a doon tawféex mooy ñi nga xamante ñoo doon ay mbokk deretam ñoo ci njëkk a teew kon loolu tawféex la. kon sëñ bi nee na mu ngi sant waa koñ bi ñëpp di leen gërëm si turu ki nga xamante ne mooy chef de quartier bi ak mboolem dëkkandoo yi sëñ bi nee na mu ngi leen nuyu di leen sant bu baax. di wax ni gis na taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di wax ni moo ngi leen di ñaanal tey sàkku si yéen ay ñaan bu baax a baax a baax a baax fu may daalee sama kàddu nag ndax waxtu bi xat na sëriñ bii nga xamante ne moo doon def bis bi mun naa ni suñu kóllëre at léegi ëpp na 20 at kon loolu yàgg na te la koy firndeel mooy suñu Ousseynou Mbacké maa ngi moom ñoo bokkoon nekk benn daara Xelkom yemul ci loolu waaye suñu Assane daa mujj doon sama féete boo xamante ni jégg na doyo fu ma mës a nekk rek fekk na ma fa moom it fu mu mës a nekk rek fekk naa fa si Abdou nag moom leneen la ndax sëriñ bi leeral na ko léegi bi mu wootee la tax mu woote lenn képp la mooy darajaal maamam loolu képp moo ko tax a jug waaye du caagan dajale mbooloo wala yu demee noonu te ku ko bàyyi woon lépp luñ ko jox mu jëlaat ko joxe ko te loolu si biir taalif bi ko alxaaji Moussa doon way feeñ na si kon Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla dëggalal sa taxawaay li nga yéene mënoo ko sax leeral ndax lu la jege la moo tax mënoo ko leeral waaye nag li Wolof di wax na nit ki lam yéene day fees ci xolam ba nga xamante ni na mu ko bëgg a taxawee da koy sax jafe kon Mbàkke yàlla na la yàlla dolli tawfiix bu baax a baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Imam, mau dong sabar jangan